أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli li ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal I'rab wa Nahwu canal bi nag dañ fiy jàngale nahwu ak i'rab bu ko defee nag fekkee c'est la première fois ngay tombeek samay vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi nga activer cloche notification bi nga partager vidéo bi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot nga xam ne benn vidéo du la raw te nag ñu ngi continuer suñu leçon nasbul fi'lul mudari suñu leçon bi passé ñaari xarfu yi lañ jàngoon mooy an ak lan ba ñu wax leen ne an xarful masdar wa nasbin wa istiqbaali lañ koy wax an xarfu masdarun wa nasbin wa istiqbaal ñu wax leen ne lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaal an xarful masdarun wa nasbin wa istiqbaal lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaal tey nag ñu indi leen ñu ngi war a jàng tey mooy lii nii yii nii des jumla yi fii la ñuy jàng tey mooy izan ak kay xarfu izan ak kay bu duggee ci fi'lul mudaari nan la koy def xam nga suñu leçon bi passé jàng nañ ne an ak lan bu duggee ci fi'lul mudaari da koy nasb par exemple mu ne lan uridu an ahsina gis nga an ahsina la wax fii mu ne lan ak ziba lan bu ci nekk lan bi bu ci duggutoon ak zibu lay wax ak zibu mu nekk fi'lul mudaari marfuun mais boo ci dugalee lan bi danaa nga naan lan ak ziba mu nekk fi'lul mudaari mansubun bañ wax leen ne an xarful masdar wa nasbin wa istiqbaalin lan xarfu nafi wa nasbin wa istiqbaal tey nag ñu ngi war a jàng izan ak kay izan bu ñu la waxee izan lan la xarfu lan la dangay wax xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan xarfu jawaabin wa jazaa'un wa nasbin xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin loolu ngay wax bu ñu la laajee lan mooy izan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin kay bu ñu la waxee kay lan mooy xarfu kay nga wax xarful masdara wa nasbin xarful masdari wa nasbin xarful masdari wa nasbin bu ko defee moom la ñuy jàng tey moo tax na ma leen di ñaan ngeen xool lu mel ni seen kaye wala fu ngeen mën a bindukaay bu ko defee bépp i'rab bu ñu fi joxe ngeen bind ko ngeen mën kaa comprendre léegi mu ne fii izan tuqiima indana tujibu bi zalika man qaala sa'uzuruka madinatakum izan tuqiima indana tujibu bi zalika man qaala sa'uzuru madinatakum mu ne xam nga fii dane izan tuqiima indana ndax izan tuqiima indana nag mu ne tujibu bi zalika man qaala sa'uzuru madinatakum yaa ngi koy tontu ku la laaj na le man dinaa ñëw tey seen dëkk nit bu la waxee tey dinaa ñëw seen dëkk nga ne ko izan tuqiima indana kon de boo ñëwee kon di nga fa yàgg léegi i'rab izan moom moo ñuy yittal xarfu izan yi moom moo ñu yittal moom la ñuy def i'rab wala i'rab boo ko indi da nga naan izan xarful jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin tuqiima fi'lul mudaari mansuubun bi izan tuqiima fi'lul mudaari mansuubun bi izan comprendre ngeen suñu la waxee ana faa'il ba nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta indana mu nekk zarf kon comprendre nga izan bi xam nga izan bi bu si nekkutoon tuqiimu ngay wax tuqiimu nga war a wax izan bi bu si nekkutoon tuqiimu nga war a wax mu nekk fi'lul mudaari marfuun mais boo si dugalee xarfu izan kon da nga naan izan tuqiima indana bu ko defee booy i'rab nga ne izan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin tuqiima fi'lul mudaari mansuubun bi izan
تقيم فعل المضارع منصوب بإذن وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت عندنا منك ظرف عندنا منك مفعول منك ظرف عند مضاف ونا مضاف إليه mooy kii bi damir bi loolu nag yaa ngi koy wax pour nga tontu yaa ngi tontu ku la wax lii nii tujibu bi zalika man qaala sa uzura madinakum yaa ngi koy tontu yaa ngi tontu izan tuqim indana ku la laaj ne le yaa ngi koy tontu ku la wax ne tey dinaa ñëw seen dëkk nga tontu nga ne ko izan tuqima indana izan harfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin tuqima fi'lul mudaari mansubun bi izan wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdirahu anta waaw léegi mu ne fii tamit izan tarbahat tijaratuka tujibu bi zalika man qaala sa'akunu aaminan mu ne fii tamit yaa ngi koy tontu ku la wax ne tujibu bi zalika yaa ngi koy tontu ku la wax man qaala sa'akunu aaminan man dinaa nekk ku dëggu nga ne ko izan tarbaha tijaratuka kon de lu ngay jaay dina am bénéfice waaw boo nekkee nit ku dëggu kon de lu ngay jaay yàlla dina ko si def barkeel mu nga am si bénéfice léegi i'raab izan tarbaha tijaratuka i'raab bi da nga naan izan harfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan harfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan حرف جواب وجزاء ونصب تربح فعل المضارع فعل المضارع منصوب بإذن تربح فعل المضارع منصوب بإذن تجارة فاعل مرفوع في تنمونه تجيب بذلك من قال سأغلق النوافذ إذن يفسد الهواء بتميت إذن يفسد الهواء بي يانغي كوي تونتو تجيب بذلك يانغي كوي تونتو كولا وخني من قال سأغلق النوافذ نيت بو ñëwé ci yow ne la tay dina tej fenêtre nga tontu ko nga ne ko izan yafsud al hawa kon de kii bi climat bi ci biir neeg bi kon dina yàqu kon day tàng nga ne ko kon dina tàng kon nga ne izan mu ne izan yafsudal hawaaw léegi i'raab izan mooy izan harfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin izan harfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin yafsuda fi'lul mudaari mansuubun bi izan yafsuda fi'lul mudaari mansuubun bi izan hawaaw mu nekk faa'il marfuun izan yafsuda xam nga izan bi bu si nekkutoon yafsudu ngay wax yafsudu mu nekk fi'lul mudaari marfuun mais boo si dugalee izan bi harfu izan bi boo ko si dugalee kon da nga naan izan yafsuda al hawaa'u izan harfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin yafsuda fi'lul mudaari mansuubun bi izan al hawaa'u faa'il marfuun léegi ñu ñëw si kay harfu kay mu ne ji'tu kay ata'allama ji'tu kay ata'allama ñëw naa ndax ma jàng ñëw naa ngir jàng ji'tu fi'lu fa'il ji'tu fi'lu wa fa'il waaw ji'tu fi'lu fa'il kay bi nga ne kay harful masdarin wa nasbin kay bu ñu la laajee kay lan la da nga naan kay harful masdarin wa nasbin ata'allama fi'lul mudaari mansuubun bi kay ata'allama fi'lul mudaari mansuubun bi kay ji'tu fi'lu faa'il kay harful masdarin wa nasbin ata'allama fi'lul mudaari mansuubun bi kay waaye buñ la waxee ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا comprendre ngeen moo tax ma leen di ñaan ngeen di bind i'raab bi quoi bu ngeen ko bindee fi ngeen ko gën a mun a moqal mu ne fii xarajtu kay
xarajtu kay atanazzaha suñ koy firi mooy génn naa ndax ma def promenade génn naa ndax def promenade léegi xarajtu fi'lu ak fa'il la fi'lu fa'il xarajtu fi'lu fa'il man maa génn xarajtu fi'lu fa'il kay xarfu masdarin wa nasbin kay xarfu masdar wa nasbin kay xarfu masdarin wa nasbin atanazzaha fi'lul mudaari mansuubun ngay wax fi'lul mudaari mansuubun bi kay atanazzaha fi'lul mudaari mansuubun bi kay buñ la waxee ana faa'il bi nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana voilà mu ne fi ata'allamu kay axduma alwatana ata'allamu kay axduma alwatana man dinaa jàng ndax ma liggéeyal sama réew dinaa jàng damay jàng ndax ma liggéeyal sama réew damay jàng ndax ma liggéeyal sama réew loolu mooy ata'allamu kay axduma alwatana loolu am na solo lool jàng ngir nga liggéey sa réew loolu am na solo lool léegi bu ñu la laajee ata'allamu fi'lul mudaari marfu'un gis nga marfu'un ngay wax parce que benn xarfu dugg si kay dugg si an dugg si lan dugg si isan dugg si mooy fii ata'allamu gis nga ata'allamu la wax ata'allamu kon ata'allamu fi'lul mudaari marfu'un ngay wax fi'lul mudaari marfu'un buñ la waxee ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana léegi kay axduma kay nga ne xarfu masdarin wa nasbin kay xarfu masdarin wa nasbin kay xarfu masdarin wa nasbin axduma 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 nga ne fi'lul mudaari mansuubun bi kay fi'lul mudaari mansuubun bi kay axduma fi'lul mudaari mansuubun bi kay buñ la waxee ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana alwatana mu nekk maf'ulun bihi mansub alwatana maf'ulun bihi mansubun alwatana maf'ulun bihi mansubun yaakaar naa ne xam naa fii lañ koy yemale tey suñu leçon bi di leen ñaan rek lii iraab bu ñu joxe fii yëpp dinañ koy bind ngeen koy jàng bu ko defee yàlla na leen dimbali bu baax ngeen maîtriser bu baax lugatul arab iraab waaw parce que mënoo wax arab te mënoo iraab loolu tamit foog nga seetaat ko kon jàng am na solo lool bu ko defee nag maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngeen dooleel chaîne bi ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo yi ak seeni xarit waaw bépp seen xarit bu ngeen xamante ne lii arrangé na ko moom jàng lii itteel na ko ngeen partager vidéo yi bu ko defee incha allahu rabbi ngeen mun see am lu bëri incha allahu rabbi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu